noonu ñu leen ko waxee rek à chaque fois ngeen ñu topp ñu leen woon yoon ak di leen dugal fi nga xam si ne moom mooy liggéey bu gone mu mel ne kat tey dinoo da yàllaat fi nga xam si ne kat mooy seen njóobu maanaam sa waay dangaa tooy wala dangaa ñàkk sa waay xam nga ñàkk la kay sëñ bi gars yi dañoo kii ba ne bëgg a bañ a fii wax nga dëgg maanaam mu mel ne kat damaa gis ne kat maanaam yéen saa bu di ngeen a liggéey ba pare nii séddale ngeen xéwal yi nit ñi naan nit ñi lekk na macha allah kon la des kan mu mel ne da ngeen di nettoyé kër gi ak nettoyé mbedd yi fi nekk nii bale ko kon yaakaar naa ne kat ni ma leen gisee ni li ngeen jël mooy lan liggéey Serigne Touba bi dafa mel ne da ngeen a yëmul sax si joxe berne kas ak set sa tatak lépp da ngeen ko si boole ñu bëggoon nga leer ñu si loolu ginnaaw ba nga xam ni joxe nañ berne yi ba noppi mbedd mi xam nga berne yaay ndox yeeg yooyu noonu day xaw a tax dañoo bëggoon nag ñu defar ko nga xam ni ci taay gi dana wàññeeku bu ko defee bu ma dem Touba ba yegsee ñu ñëwaat fii defaraat yëpp ba mu gën a yees li nga xam ne mooy mbir mi daal fi mu toll nii moo ñu yitteel mooy fi nga xam ne fi la ñuy defee xam nga day di du set day daandoo loolu nag bëgg nañ mu saafara torop ndax moo ñu jàppale ci liggéey bi ba mu gën a yees nga xam ni liggéey bi dana tax mu gën a màgg ñu ngi ñaan tamit Touba ca kanam mu jàppale ñu ci fii nga xam ne day taa bu ko defee suñu liggéey bi gën a avancé yéen tamit ñu ngi leen sant bu baax a baax tey moom def ngeen lu baax ñëw fii nii nga xam ne fi leen di liggéeyee di ñu saytu loolu moom lu ñu amal importance la te liggéey bi tamit xajal nañ ci ñëpp ku ci bëgg a bokk tamit mën nga jëf bokk lii moom liggéeyal Sëñ Tuubaa dong la du leneen ku ci bëgg a bokk moom mën nga jëf bokk. waaw jërëjëf ku baax ki ñoo lay sant bu baax di gërëm comme leeral yu am solo yi nga xam si ne maanaam jàllale ko kon maanaam sa suñu dégg-dégg ak ni nga waxee suñu ko déggee lépp maanaam ni nga waxee maanaam liggéey rek leen ñor en même temps tamit li ngeen a yëmul dong si lii kon lan lay sant bu baax di gërëm di la ñaanal jàmm ak mboolem jullit yëpp. waaw comme ni ñu ko waxee rek station ak bis set rek comme ni ngeen ñu toppee ñun moom fi Madiyana la te Madiyana TV SN moom fi nekk nii suñu lépp mooy lan Madiyana rek waaw kon yaakaar naa gone Madiyana su ñu leen gis lu baax dañu ànd ak ñoom waaw ñun Madiyana kii lan nga gis suñu Madiyana TV SN maa ngi ñaan gars yi yëpp ñu dem abonné wu ca ndax liggéey bi tamit ñoom fépp fu ñu dégg lu baax danañ fa dem maa ngi ñaan gars yi yëpp abonné ci ñoom nga xam ne lépp luñ dugal danañ ko mën di gis tey sem bu ko defee ñu xam ni carrément liggéey bi yitteel na leen waaw loolu daal daa moom li ma leen kii maa ngi leen di sant bu baax a baax li ngeen def am na solo trop maa ngi leen ñaan tamit mbir mi dem ba gën a yokk fi mu toll nii xam nga lépp loo gis rek dañ cee bëgg avancement yàlla na ko yàlla def ba ci bisu Sëñ Tuubaa bii ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm. waaw kon jërëjëf bu baax ñu ngi lay sant bu baax kon. waaw mbokk yi comme noonu li leen ko waxee saa su ne ngeen di ñu topp li nga xam si ne kat mooy leen seen site Madiyana TV kon yaakaar naa ne kon saa su ne dañ di ko jël si li nga xam si ne kat mooy lan su doxeenu Madiyana ak li nga xam si ne moom la gone yi doxee ku baax ki nga xam si ne moom la dara laat tey ji mu nekk sëñ Abdou Guèye gars yi nekk koo xam si ne maanaam dañ ko bëgg lool macha allah nekk na koo xam si ne tamit wax dëgg yàlla lépp dara ñor ko loolu liggéeyal yàlla ak borom Tuubaa kon yaakaar naa ne kon kii buñ ko jëlee di ko laaj yaakaar naa kon liñ koy laaj danañu si leeral loo xam si ne lu rëy la macha allah sëñ Abdou ñoo lay siyaare bu baax a baax waaw sëñ Abdou tey dañ laa daal loo Madiyana TV ñoo daloon tey ji bëgg nag wax dëgg yàlla waxtaan yow si nga xam se ne kat mooy liggéey bi nga xam se ne moom ngeen liggéey nekk liggéey bu am solo te en même temps tamit wax dëgg yàlla gis nañ seen taxawaay te en même temps mag ñi ñu ngi leen soññ te mag ñi tamit wax dëgg yàlla fu mu toll ñu leen waxtaan ñu bëgg nag wax dëgg yàlla liggéey bi nga xam se moom ngeen di liggéey nga wax ñu si tuuti waaw liggéey bi moom comme ni ko gars yi ko gisee rek maam liggéey bi bëri nay façon ndax dañoo am doon ay xale yoo xam ne dañoo bëgg a liggéey suñu Tuubaa ñu jaarale ko ci wàllum maam di leeral dëkk bi yu ni mel nga xam ne lamp yi fi monté nii ñu ngi def social bu ne sa altine ñuy laaj di monter ay lamp ci koñ beeg ak di fi defee guddi maam Cheikh mais tey jii nag mooy bis bi bu njëkk a sos mooy sabar gi mooy bis bi moom lañ ko njëkk a sos moo xam ne ci leen tàmbalee liggéey Sëñ Tuubaa muy wàllum sabar gi ñu tàmbali ko woon nga xam ne ren mooy 3e édition bi boo ko léegi ñu nekk ci liggéeyal Sëñ Tuubaa waaw loolu nag moo gën a rëy ci liggéey bi ñu fi def daal muy liggéeyal Sëñ Tuubaa nga xam ne xale yi moom daal dara ñur leen lu dul liggéeyal Sëñ Tuubaa dara ñur leen loo leen ci woo rek da nga leen ci fekk ku ne gis na tey ñu wuyu see woote bi nga xam ne loolu Sëñ Tuubaa rek ko man ñu doon nag loolu ñu bari doo leen fi gis mais ñu fi tey ñëpp tey Sëñ Tuubaa leen fi dajale boo leen laajee seen alal ñu joxe bu seen doole jotee ñoo joxe loolu ñu ngi leen di sant ñoom ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm ci teewaay bi macha allah comme nan nga ko waxee wax dëgg yàlla gis nañ seen taxawaay gis nañ leen liggéey mu mel ne kat liggéey bi macha allah teg leen ko si anam yu wóor en même temps tamit li leen laaj mooy liggéey bi mbaa amu leen si benn jafe-jafe waaw liggéey bi moom lu ci bari jàll nañ ko comme ni ñu ko war a jàllee xanaa kay lenn rek la muy wàllum manqué ndox moom moo xawoon a manqué loolu ci dëkk bi bu baax moom rawatina Madiyana ndox daf fi manqué lu bari rawatina jamono yi màggal gi
moo ñu xawoon na seeni ci wàllum liggéey bi am ndox muy taa fii ci université bi nga xam ne chaque jour daal moo tax sax sabar bi dañ ko mujj di avancé ba ca kanam ndax ndox mi di taa fii lool ci université bi luñ war a jug la xam naa gars yi nag luñ ko gisagul mais luñ war a jug la moo waral liggéey bi lu bari xaw cee sooxe mooy ndox mu manqué mi ak ndox mi di taa ci koñ université bi daal xam naa gars yi dañ ko gisagul mais bu gisee dañuy indi saafara moo tax liggéey bi lu ci bari xaw a sooxe mais sant Sëñ Tuubaa rek Sëñ Tuubaa moom luñ ko defar rek moom perte ñu ko luñ ci mën ci def rek ba moom Sëñ Tuubaa ñu ko jaral waaw jërëjëf comme noonu nga ko waxee mu mel ne kan ndox mi nga xam si dafa taa fii si bunt bi nekk ci université bi dafay gàllankoor lu bëree bëri si wàllum dem bi ak dikk bi dafay gàllankoor si li nga xam si ne mooy liggéey bi ngeen liggéey si wàllum joxe ñam mi ak wàllum joxe naan ndax gis naa ne kat maanaam fi nekk nii saa boo leen génnee di joxe oto yi bëgg a jàll ak nit ñi bëgg a jàll dafay xat lool ba nga xam si ne daf leen mujj seen sax loolu nag yaakaar naa ne kat te maanaam fi nekk ni loolu yaakaar naa ne kat liggéey Sëñ Tuubaa rek si nga ko mën a amee te en temps loolu kat yaakaar naa ne képp koo xam si ne kat yaa ngi dégg message bi war nga see mën a gën a góorgóorlu taxaw si maanaam ñu ngi si soññ ñi nga xam se ne kat ñooy waa Touba si kanam di soññ ñi nga xam se ne kat ñoom leen dénk dëkk bi yaakaar naa gone yi jar a jàpp leen en même temps gone loolu yoo xam si ne dara ñóoru leen lu liggéey Sëriñ Tuubaa bi kon yaakaar naa lu mel ni bu amee gone yi fu ñuy liggéey Sëriñ Tuubaa war na leen koo defaral ba nga xam si ne kat dara du leen gàllankoor kon loolu noonu yaakaar naa dañ leen si sant baax di leen gërëm di leen ñaan jàmm ñoo ngi lay jéggalu nag bu baax a baax te di ñaan saa borom kàtt nañ leen ba foo leen bëgg a àgg rek yàlla leen fi yàlla àgg wasalaamaaleykum wa rahmatulah kon mbokk yi ñoo ko gisandoo kin dalaloon mooy si Abdou Guèye nekkoon ku baax ko macha allah comme dégg ngeen loolu mu war noon si wàllum ndox mi ñàkk mi fi ak li nga xam si ne mooy ndox mu taal kon loolu war nañ see saafara war nañ leen see dimbali bu baax a baax ba nga xam si ne boo liggéey wàllum dem bi dikk bi dina jàppandi en même temps seen liggéey bi nga xam si ne moom lañ liggéey borom Tuubaa dina jàppandi kon ñu ngi leen sant bu baax di gërëm bu ko defee ñu ngi leen di ñaanal jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullah bu ko defee képp comme bëgg ngaa seetaan suñu vidéo nga dugg YouTube bind Madiyana TV SN bu ko defee boo duggee da nga gis bépp vidéo boo am dugal nañ ko te boobaa na nga abonné bës cloche bi te en même temps tamit na nga ko partagé bu ko defee nga mën a jot si vidéo yi ñëpp man see jot ndax ñun dara ñoruñu lu liggéeyal borom Tuubaa wasalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi jërë ngeen jëf ngeen di ñu topp li nga xam si ne moom Madiyana TV SN kon bu ko defee dañ daal di ñëw dara ki nga xam si mooy jëwriñ Cheikhouna Ndiaye nekk jëwriñu Madiyana nekk jëwriñu koñ mën naa ne daara Assemblée Jannati moo ko jiite en même temps tamit association bi nii moom la doon jiite def ko ci kaw kon suñu jëwriñ Cheikhouna ñoo ngi lay nuyu bu baax ñu leen di fay bu baax a baax a baax waaw suñu jëwriñ ma mel na kat moom da ngaa nekkoon si mooy liggéeyu xale yi ànd ak ñoom gunge leen mageel leen mu mel ne kat maanaam yow da ngaa féetewoon ci nga xam si mooy wàññi ànd ak ñoom si wàññi di leen gunge ñu bëggoon nag nga wax ni ban yëg-yëg nga am si liggéey bi ak yow nan nga gisee doxin boobu waaw jërëjëf dañ leen sant baax a baax avant d'abord dañ leen sant baax gërëm leen parce que problème mooy lii dafa yombul dafa nekk liggéey bu mag yombul mu nekk loo xam ne mbégte la ci biir mu nekk loo xam ne suñu xool seet nañ ci biir lool parce que maam xew de ngeen rek sa it yi ñëpp daal di ñëw loolu ñun kontaan nañ ci kontaan baax a baax am nañ ci mbégte bu baax waaye lii ñu xam mooy maam lii man maam fekk loolu pour bokk ci parce que ay gone ñoo ko suñu ma ñëw bokk ci ànd ak ñoom ci liggéey boobu parce que yi problème moo di dafa nekk loo xam ne liggéey bu baax la parce que maam te liggéey Sëñ Tuubaa amul gone ak mag man xamee saa xel ak sëy nit ki moom lu mu liggéey noonu rek lu mu liggéey moo na koy fay Sëñ Tuubaa koo jëfal ku ne fay la moo tax bi ma ñëwee xoolu ma ni mag laa wala ñu samay rakkaat lañ ma ñëw ànd ñoom ci liggéey bi xam nañ ñi kat maam li ñuy def lu baax la kenn doy fekk lañ yaraan waaw loolu moo waral ma ñëw topp seen ginnaaw nekk seen ginnaaw li ñu ma wax ma def ko lu ma leen mag ma ko lu ma defal nangam daa koy def lu ne bàyyi nangam daa koy bàyyi xam ne liggéey Sëñ Tuubaa moo ñu boole bu ñu ko jógee kenn du ma wax defal nangam ak nangam loolu daal kontaan na ci baax a baax ak jàll waaw jërëjëf kontaan nga bu baax si liggéey bu gone yi macha allah comme noonu nga ko waxee rek mu mel ne que sëñ Cheikhouna yow gone yi dañ laa di jël rek maanaam xëy na ay gone la xëy na xam ne jiitu nañ la waaye tamit dañ laa jël teewul ñu jiital mu mel ne kat yow sëñ Cheikhouna dañ lay gis li nga xam ne kat mooy lan fii si Madiyana ay ndaje yu bëree bëri ñu jël la di la teg si kanam maanaam loolu bu ñu ko xoolee ba xool dafa mel ne maanaam sa xel mu rafet ak li nga xam ne mooy sa mën a organiser moo waral loolu waaw man li sama problème mooy bëgg-bëgg rek la dox bëgg-bëgg rek la dox man lu ma gis loo xam ci lu baax la dama ci dem ba jax tàkk xam ne moom gone ak mag man ci loo mën nekk ne bu dee mag la daa ci dox lu mat sëkk bu dee lu baax la moom dama ci dem ba jax tàkk xaw ma ci ma ko la gone ci lu baax la ñu man ku ma woo ci lu baax fekk gis ma ci te ku may wax ci baax la man bu ma xoolee ca kanam mooy gis dama gis ci ginnaaw benn yoon moo tax bu ñu ànd def lu mel nii ma nekk loo xam ne lu ma kontaan la lu ma rafet lool moo tax ñu ànd ñoom bokk ci ñoom te xàcc loolu loolu lu ma war a bokk fekk si gone ci lu mel noonu waaw jërëjëf sëñ Cheikhouna kon di ñu lay sant bu baax di la gërëm di la xamal ne Madiyana TV tey moo ñëwoon fi nga xam seen kat moom mooy seen bés bi ñëwoon nag ñu ne dañu ànd ak yéen liggéey bi kon nag yaakaar naa ñun tay boo leen tay wu rek du mas a tay ñu bëgg nag nga wax ñu li nga xam seen mooy Madiyana TV ban gis-gis nga am si moom xanaa sant leen gërëm leen li day rafet macha allah ndax xam naa ni sama xew nii ngeen ma ko taxawaloon
jëlee ma lépp ba xam ne heure bu ma ko bëgg seetaan bu ne dama di ko si Madiyana TV foo sama xew nu ma neexee kon Madiyana TV amaana man ma njëriñ loolu amaana njëriñ kon bépp moom amaana njëriñ ko yëpp man li ma leen ñaan mooy site bii Madiyana TV yàlla dem ba doon télé bu mag boo xam ne dañuy dégg télé dañ fi dégg parce que maam loo gis ne tey Sen TV lu ci mel ne 2STV moom seen yu bëri nii lañ commencé woon boo xoolee tey Dakar Buzz dama nii lañ commencé woon tey maam ñi ngi taxaw ci seen télé loolu gis moom ndànk lay commencé rek mais foo leen bëgg daal yéen xam yàlla na si àggale en tout cas kontaan naa baax a baax di sant na gone yu wér gone wax yàlla ay gone yoo xam ne seen xel rafet la macha allah ku ci mel ne Fallou Gueye jëwriñ ku ci mel ne Mortala ak ku ci mel ne Khadim Diop ak ku ci mel ne Soxna Bigal mu yóbbaale jigéen ñëpp ba nga xëy am nañ yar am nañ teggal te li ñu bëgg ko baax waaw ci yéen ñoo ko xam yàlla subhanahu defal ñi am ay borom kër su borom bëgg leen sa biir ko may ko barket ñu ko bëgg laa déw su borom ay borom kër yu baax buur yàlla su borom mel ay soxna baax a baax ba Khadim Moustapha bëgg nañ kontaan nañ yàlla subhanahu la ma ñu fekk ay déwén macha allah jërëjëf asalaamaaleykum jërëjëf sëñ Cheikh na solo am na solo macha allah yàlla na yàlla defal tawfiq ak seen xarit kon gars yi ñoo ko gis na comme ñoom ñu ko waxee rek kon bu ko defee ñu ànd ak yéen si liggéey ba tey ba tey ni mu demee rek gis na si kenn jógee en même temps tamit dañ daanu si ki nga xam si ne kat mooy Alaaji Góor nekk na ko am si ne macha allah liggéey bi donc ko ñor nekk na ko am si ne mën naa ne membre la si biir liggéey bi nekk ko am si ne kat yaakaar naa ne fii liggéey bi lépp loo xam si ne kat liggéey bi soxla woon na ko moom mi dañ ko daal di ba mu teew ñu ànd moom si liggéey kon yaakaar naa mënu ñoo jël suñu caméra dëpp ko ñëpp di ko romb di jàll kon sëñ Góor ñoo ngi lay siyaar bu baax alhamdulilah bisimilah maa ngi sant waa Madiyana gépp di sant sëñ Mandela mi taal bi Laaji Baara Mbacke ak Abdoulaye Ndiaye taal suñu sang di wax na nag bisu moom nii lay demee sakat di santaat suñu borom bu wér a wér di wax ne bisu safar ku ne xam ne Madiyana nu mel ñu ñoo ko ñu ko organisé mu nekk bis boo xam ne ñun murid yëpp mooy suñu yite rawatina ñun ñi nga xam ne ñoo nekk xale yi Madiyana bisu safar biir bi bis bi lañ am ñun ñëpp mu nekk si programme boo xam ne mooy programme bu gën a ngand si Madiyana ñun ñoo koy def di sant yàlla bu wér a wér di bis bi ñoo ngi ñaan bis bi ñëwatee lépp loo xam ne ñoo ngi si yut yàlla nga ko si am si baax suñu saal yi mu nekk bis boo xam ne nag suñu lépp suñu fépp lépp loo xam ne yaakaar nañ ko bis bi kese lañ am ñun murid ñu bis màggal nga xam ne suñ Tuubaa si la woote ko ñu sant la ko yàlla sama borom ba mu dem yóbbul kenn moom doo nga dem ba mu koy am tamit yombul kon ñun nag ñun daanaka ñu suñ Tuubaa ñu defalaguñ ko dara ay xale yu ndaw la demaguñ fenn ñoo ngi ñaan nag bis bi yàlla na ko fekk ñun ñëpp ay ati lépp loo xam ne ñoo ngi koy liggéeyal ko tedd ki yàlla na ko gis suñu biir bi ak fa ñu jëm di leen sant yéen ñëpp nag dëgg yàlla kontaan naa trop di sant tamit kilifa gi nga xam ne moom def si bopp muy suñu fàllu gi nga xam ne liggéey bi lépp loo xam ne bu ñu def la ñuy def bu ne bàyyi la ñuy def muy kilifa si sax daal la koy wax kilifa nga di ndaw koo bëgg rek mënoo si kilifa kon nag ñoo ngi sant ñëpp jigéen ak góor ñëpp di kontaan si ak waa Madiyana TV ñëpp asalaamaaleykum jërëjëf Alaaji Góor ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm comme leeral yu am solo yi macha allah comme Madiyana TV SN lan li la wax mooy lan nga di leen ñaanal rek ak lan ban gis-gis nga si am waaw Madiyana TV SN Sénégal suñu télé ñun ñoo ko moom waa Madiyana gépp bépp xew-xew boo xam ne am na si Madiyana dañ ko war a woo mu ñëw te gars yi def abonné bu gars yi defee abonné def plus cloche bi rek bu baax Madiyana TV ñun ñoo ko moom suñu yëfa waaw ñun ñëpp def abonné mu jeex tàkk waaw mbokk yi kon jërë ngeen jëf kon ñoo ko gisandoo Alaaji Góor kon ñu ngi lay sant baax di la gërëm kon ab Baye Fall li muy gën ji bi liggéey Sëñ Bamba rek moo ko jël mu ne koo xam ne xale boo xam ne ku bëgg Sëñ Bamba la gis na nag koñ bi yaa ngi fi ñëw chaque jour te Baye Fall la loo gis sa koñ bi chaque jour nga tàmbali fi ñëw gis na tey gi nga bàyyi si yite yëpp ñëw si saful gars yi ah loolu de maa ngi la ciy sant bu baax laaj invitation bu baax boo gisee loolu de damaa gis seen personnalité ak seen am jom ngeen am jom ak bëgg ngeen bëgg Cheikh Ibra Fall ak Sëñ Bamba looloo tax ma ñëw ànd ak yéen yëpp lu ngeen def moo tax ma bàyyi sama koy ñëw màggal ak yéen comme ça lii daal lii moom neex rek mbégte mu neex laa ci am ba nga xam ne daay mënu ma koo wax sax ndax sama xol bi sedd gi sedd rek yaa ma gën a xam lépp dara mëngu wax dëgg fa yàlla yéen sant leen baax Ahmadou dina leen gis barki Cheikh Fall yéen du ngeen ko récupéré da ngeen di dem sa kanam bu soobee yàlla waaw. gis nañ koo xam ne jàmbaa ngi si yoon yi. waaw gis nañ lépp loo xam ne rek xale yi Madiyana ñoo ngi koy def di nga bàyyi sa yite yëpp ñëw si bis bi ba si bis bi ak tey nu mu xatee nga bàyyi si lépp bàyyi sa koñ bàyyi sa kër bàyyi say gan ñëw si bis bi tedd bi nekk bisu safar ñu ñëw fi teewal nit ñi bu la neexoon doo ko def. waaw loolu li ko waral mooy seenu baax gi ngeen baax ma ñëw ci koñ bi ngeen teg ma ko kawe teg ma def ma seen rakk looloo waral man ma ñëw lépp lu ngeen xewle rek damaa war a ñëw ànd ak yéen bu ma dee gor ndax dama ñëw ci koñ bi ngeen xajal ma
ngir jëmmi Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne moo waral ngay def safar bu neex gii li yàq safar gi moom mooy ndox mi nga xamante ni dafa bari fii bu ñu jàppale woon ci ndox mi bu ñu jógee fi moom dana baax lool dana ma gën a lool ndax yéen da ngeen a baax wax dëgg fa yàlla aw ma seen fay wax dëgg fa yàlla aw ma seen fay ku mel ni Serigne Fallou Gueye sama Serigne kooku maa ngi koy félicitation bu baax maa ngi koy gërëm di ko sant ndax bu doon moom rek mu daal di ñaaw kon gars yi ñoo ko gisandoo maa ngi kan duñ tiit duñ ragal si kan Abdoulaye Ndiaye production moo nekk kan borom Madiyana TV ak kan Serigne Mandela Dieng taalibe Serigne Alaaji Baara Mbàkke ku baax ki tedd ki nga xam ne moom lépp si baax la ko jox borom ak an xaq la nekk noonu ñoo ngi sant bu baax di liggéey Madiyana TV lépp loo xam ne Madiyana moo ngi koy def waa Madiyana TV ñu ngi si ñëw ànd si yéen ba mu saf sàppoon rawatina bis bi nga xam ne dafa xat car macha Allah mu nekk bis màggal Tuubaa du si safara waa Madiyana TV bàyyi itam yëpp yoo xam ne ñëw def ko fii si xale Madiyana xale yi nga xam ne bëgg na seen bopp gëm na seen bopp bëgg nañ seen koñ lépp loo xam ne seen koñ yitte woon na ko dañ si xas seen tànk tubéy lépp loo xam ne seen i mag seen rax ñoo ngi koy def kon nag xale yi ñoo ngi leen di ñaan gudd fan gu ànd wér ak barke si barke Alaaji Fallu Mbàkke wasalaam. waaw ñoo ngi fii si Madiyana 1 nekk université Abdou Lahad bi si miir bi gis na ne fii day taa bu bërit bu dee waar te gisoo oto yaa ngi di si jaar dafa nekk mbedd central mbedd mi nga xam ne képp ku yoo xam ne yaa nga dem ab taal jantu mbedd mi ngay jaar te ni muy taawee nii gisoo ndox maa nekk nii. asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum adduna maa ngi leen di bëgg di leen nuyu di leen ziar di leen wax ne man de sopp naa xale yi fi Madiyana ndaxte liggéeyu Serigne Touba dong lañ ñor xale Madiyana gàcce ngalaama ñoo ngi def social ci seenu gox di wër di monter lampe di yokk sécurité bi pour seenu gox jëm ca kanam di ci rey Touba ca kanam. Touba ca kanam ay xale ngi nii yu jar a jàppale ndaxte ku nekk ci yoon a neex a yóbbaale manquem ndox sonal na Madiyana lépp lu ñuy liggéey mooy bokk ci li ñuy gàllankoore geesu leen xale Madiyana ànd ak ñoom liggéey bi ñu bokk jëm ca kanam képp ku bëgg a ànd ci liggéey Serigne Touba bi wooteel ci numéro da nga jot jëwriñ ji mu jox la ci ay leeral jëlal 77 101 51 75 wala 76 132 57 68 مليك يميني وقل بزول يا مليك بلا